yaa ngeen jëfati mbokk yi tey dama leen bëggoon leeral ay mbir ci investissement. lii nag ndorteel la ndax investissement day géej gu yaatu. kon topp leen chaîne bi te abonné dinañ ci ñëwaat ci lu yaatu. ñu bari ñu ma wër xam nañ ni dama bëgg di jàng ay téere ci xaalis ci investissement ak luy suuxat nit ak di ko yee. moo tax bari na luñ may laaj surtout ci ndaw ñi. maa ngi ak 100 000 francs nan laa ko mën a investir waaye damay tontu saay su ne nan nañ ko def ci ay téere wala formation ngir jàng xaalis ak investissement bala ñoo tàmbali. ndeysaan xam nga gaay yi dañoo bëgg xaalis ku ma ko ci wax rekk damay gis mu am tiis loolu ci tontu bi. amaana yow tamit du woon li ngay xaat ci vidéo bi. xam naa ni yaa ngi xalaat tëj ko jàll ci leneen. waaye bu dee yaa ngi fi ba léegi bàyyi ma leeral la ñaari mbir yu waral dénkaane bii. bindkat bi ñuy woowee Robert Kiyosaki tënkoon naa téereem fii bi tudd Père riche Père pauvre muy doon bindkat bu ma neex loolu. tey leeral ci téereem bi tudd le guide pour investir muy beneen téereem bu am solo ma leen di ñaan ku ko mën a jàng mu jàng ko. xam naa ni dinaa ci ñëwaat ci beneen vidéo. tey wax ci téere bi ni ñett yi kuy investir mënu koo ñàkk. mu koy woowee les 3 E muy éducation expérience ak excès de liquidité. muy wax ni dangay jàng ci téere wala ci xam-xam buñ lay jox. mu ne nga jàngi tamit ci def ay mbir. mu ne tamit dangay am xaalis booy denc ndax investissement moom xaalis lay laaj. tey nag li ma gën a soxal mooy jàng bi ndax bari na ñuy sóobu ci ay mbir waaye duñ ci wut xam-xam. waxuma nag jàng école donte lu baax la sax waaye lépp looy dugg dangay jéem a wut as tuut xam-xam balaa nga ciy sóobu. képp kuy investir nag li nga bëgg mooy dugal sa alal foo xam ni dafay jur te di màgg. dee wàllum entreprise bëgg nga muy màgg te di la jural xaalis it. bu dee dëkkuwaay itam di nga bëgg mu nekk fu baax di la mën a jural ay loyer yu baax tamit te soo ko bëggee wecceekuwaat am ci njëg bu gën. bu dee suuf tamit boo koy jaayaat bëgg nga mu ëpp fuuf li nga ko jëndee woon. waaye yow ndax ci sa bopp ñeme nga investir ci yow. ndax yaa ngi màgg yow nit ki nga nekkoon daaw ak ren am na soppeeku. fa am bindkat bu mag bu tudd Jim Rohn du ñàkk ne dinaa leen tënkal ay téereem fii. day wax ni du am million wala milliard moo am solo waaye nit ki nga war a doon ngir jot ci million bi wala milliard bi. xaar leen foog ma bamtuwaat ko. du am million wala milliard moo am solo waaye nit ki nga war a doon ngir jot ci million bi wala milliard bi. kon foog nga nekk beneen nit. foog nga jàng foog nga yar sa bopp teg ci nga dogu nangu liggéey ak coono ak yitte gu kawe. soo liggéeyee ci yow ba yegg fenn fii xaalis dalay yomb loolu. ci misaal tey su dee yaa ngi am 40 junni weer bu nekk nit ne la kaay ma jox la 40 million waaye loo amati bu dee 10 benn bi maa ko moom te loolu nag ba ngay faatu. ma bàyyi la nga xalaat ci loolu bu baax. bindal ma ci commentaire yi ndax ci dëgg-dëgg di nga nangu am déet. man de li ma jàpp mooy doo nangu ndaxte sooy investir ci sa bopp di nga gëm ne ëllëg dangay romb fi nga nekk nii te kon su yàggee waa ji li muy am ci yow mooy ëpp fuuf lim lay jox. xam-xam nag mooy gën di alal. boo ko bëggee xam mbokk baal ma nettali la histoire bi. dafa am benn borom bato bu paan di wër ku ko mën a defaralaat moteur bi. mu woo ay mécaniciens yu bari am ñu ñëw kërti ba sonn fayeeku 3 junni. waa ji sonn mujjee woo benn ingénieur. waa ji ñëw xool tuuti ni àlleen ma benn marto
ñu jox ko mu am fu mu dóor ci moteur bi rekk mu tàkkat. ingénieur bi nag ba mu yeggee yónnee ko facture $40,000. waa ji nag jaaxle ndax kii sonn ci ba pare di fayeeku lu ëpp fuuf li ñee di fayeeku. mu ni ko dinaa la fay waaye bala ma lay fay bëgg naa nga biral ci facture bi lan nga may fayeeku ci liggéey bi nga liggéey. ingénieur bi yónnee waat ko facture bindal ko ci dóor marto $1,000 xam fi ngay dóor marto bi $50,000. beneen bi tax nag nga war a investir sa xaalis ci jàng mooy xam xibaar yu yees ci fi àdduna bi toll. ndax dañuy wax ni xam-xam bi nit ñi xam ci investissement day nëb at bu nekk. moo tax ku dul def investissement mënula digal foo war a jaar. kon bàyyil di laaj sa yaay wala sa xarit ci lan ngay investir te ñoom nekkuñu di investir. soo soxlaa ku la wan yoon wala ku la former fexeel xool kuy yëngu ci fànn bi ngay dugg. bu jaree nga fay ko ndax waxtu daa am njëkk ngir mu leeral la yoon bi nga mën a jaar. àdduna nag am na ay mbir yoo xam ni ci sa loxo la nekk. am na loo xam ni nag mbiru yàlla la. ndem yàlla lu ko soob nag lay def dangay farlu ci li nekk sa loxo. yàlla may na la coobare ci nga tànn kon dangay tànn jàng ak wut xam-xam ngir soppi sa xalaatin ak sa gis-gis ci mbir yi. ñu bari ci ñun nag ni ñu xalaatee am yokkute ci mbir du ko. dañoo tàmm bëgg tàmbali mbir doxal tuuti suñu gisul yokkute rekk ñu bàyyi. ñu bari nag dañoo jàpp ne mbir moo mënti nekk yokkute moom lu gaaw la. soo defee pasteef rekk ak yitte gu mat yokkute bi moom dangay xëy rekk mu ñëw. déedéet ak say yitte lu mu kawe kawe ak sa pasteef yoonu yokkute nii lay demee. lu ëpp doo gis dara ci yokkute boo nekkee ci yoon. ndax su yokkute amee tuuti lay nekk dangay desaat tuuti ci yoon bi beneen yokkute fekkat la ci. boo xaaraatee ba ci kanam beneen yokkute dikkat. moo tax fokk nga soppi sa gis-gis. am na ñu bari dañuy soobu ci mbir jékki-jékki mel ni mbir yi daa taxaw waaye soo gestoo tuuti ci ginnaaw dinga xam ni yokkute am na. kon boo nekkee ci yoon mbir mi mel ni lu taxaw bul bàyyi. xoolal ci ginnaaw ndax yokkute am na am déet. su dee am na kon soo téyee tuuti dina ñëw. bul yàkkamti. maa ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi ci dooleel bi. leen fàttali ngeen partager abonné ci chaîne bi yeneen vidéo ngi ñëw. jaa ngeen jëf.